tey moom neex na de soxna naam yow fii nga toog yow foo génne néegu Eva wala sama néeg sa néeg laa génnee de kon koor gi xaw na maa jàppale ci pat waaye foo ne woon ci suba ba léegi seet naa la sama maama ma yónni woon sama yaay waaw mu la yónni woon ma dem jëndali ko lépp loo xam ne moom la soxla lépp laa ko nduggal bàyyiwuma dara temps yi moom xam naa ne yor na bii comme fu mu ko jëlee sama yaay sa yaay jamono ñu toll nii foo fëgg xaalis wadd ci moom jaay na ñaari terrain yi mu amoon kër muur rappelam bi jox nañ ko muy ñett sama yaay mu dem ba waddal 20 000 denc naa ko ba mu am ñaari fan daanaka ma ne ko yaay réer la woo dara mu ne réer lawul dara 20 000 xaalis sama yaay xaalis jaaxal ay kay mooy bañ moom mais tata sànq ba ma génnee cekka caam laa taseel cekka caam men mu aas cekka caam waaw nee na tonton yore da koo yore 35 000 damaa dem ba bu ma génnee ci mbedd bi damay rus fu ma tourné ana yoro man damay dem ba damay rus sax duma xam lan laay wax billaahi soxna gis nga guddiin toll nii Yoro Sow jaaxalul yàlla mi ko sàkk waaye man Mbay jaaxal na ma cekka caam fu mu demee ba di la dogaale sa parce que jaaxle na cekka caam ñàkkul kersa de mësta ñàkk kersa waaye foo tourné Yoro yorel na ma lii Yoro yorel na ma lee est-ce que xam nga ni agence bi ñëw na fi ñetti yoon la 15 jot na dafa fay te daanaka ñoo ngi dugg ci korité ñun suñu korité ren lan la nar a doon lan jaaxal ma ne ko moom ma jaaxal man te bu fi agence bi ñëwee bu dawul làquti ci mbaaru xar mi ngi dugg ci ginnaaw mbalin mi di keroog fii la ma romb dugg ci biir mbaaru xar mi xaw ma kan la doon daw daa sonnagul rek daa digge lu mu mënut dépense 20 000 fan la koy jëlee man ne dama koo yërëm sax waaye moom yërëmul boppam nag soxna yërëmul boppam mbedd mi foo jaar yoro yoreel na ma 20 000 30 000 15 000 te dara waralu ko lu dul dépense bu sonnee dina bàyyi gumba dina xam ne baat jant sono asalaamaaleykum ay ca waa Dakar ñëw naa asalaamaaleykum dikk naa asalaamaaleykum waaleykum waa pop maa ngi nii ñëw naa asalaamaaleykum waa Mbaye yow xanaa du démb nga ñibbi woon ah yow man la fi ne ni toogaay amul fii sama sa kër la di na ngeen def ak coono ah déedéet yow boo demee kay boo jógee démb nga jógee fii boo demee nga toog sax sa ndoku kol sax nga seeral sa ndoku kol seeral sa ndoku tànk sax waaye jógee voyage tooguloo naanuloo ndox naanuloo dara rek nga jëlaat yoon tamit ñëwaat def woowal si kaw nit yi loolu tamit am na loo xam da ngay def yëfu kel nekk nit di dawal lu kenn waaye doo jékki-jékki mel ni pi tak di dem voyage juma ti leen juma benn barak juma yombal juma bu ne nga taxaw sooroor tamit loolu yëfu kenn tamit nit da ngay am kenn yusuloo sa maayan saw xanaa yow da ngay doroge léegi saw déedéet sama diggante ak yow ay utiliser sa maayan am na fekk lu maayan li nga wax ak man da nga ko mas a wax ak man yow fii li des ci korite gi bariwul yent fan juróomi fan jàpp sama bisaab bi dégg nga maam bu ma ko booleeg waaye su gars yi dégg nga maam termination mën naa am ma gis ne mënut a nekk safa sëfe moo tax ma bousculé léegi diggante kii di bàggante bañ naa ko ba damaa fekk bisaab bi ñu tegal ma ko ci télé bi lañ ma ko tegal fi ne nii ndax pour mu gën a gaaw mu nekk bagage yoo xamante ni safa seere ma ñëw nga lan ma waroon ngaa toog nekk faak naa waay sawul ni nga wax ak man mosoo ko wax ak man sans sa communication sans ko ci man lan la xaayaan ku dégg séeréer lan la dara nit koor gi moo ma jàppare en tout cas kontaan ma tey de franchement bëgg naa fee duggal loo xamante ni ci jàmm la waaye nag loo gis rek dafa am yoon tey loo nar a dogo tey looy dogo tey loo programme dogu tey mbaxal la ñu toggade tey mbaxal la ñu toggade mbaxal moom laa wax sax waa na def mbaxal li dëgg si bu jabaana defa naqari saw mbaxal yi lan dëkk ba sax duma fa lekk mbaxal dëkk ba sax duma fa lekk mbaxal bay lekk Dakaaru gi mbaxal kañ moo ko lekkati mbete ko feebar ay fan bañ déggal la mbaxal
déedéet ceeb bi ak yàpp bi day kirñi ñi sama xol. waaye man nekk di kirñi yow lay kirñi ñi sa xol waaye man xëñ ñi ñuul sama xol man bagante bii fi ne nii lak yàpp wu muñu ngaaña moo ma arrangé damaa dog ci oto yi defal xoolal leneen waaye dugal ci marché bi xool leneen lo ci dëkk bi nga dëkk xoolal ma sax poulet ginaar wala nga kii ma am loo ma sama bagage yëpp a jaxasoo fi ne nii kenn du la bàyyi nga jàll lépp damay xool sàcc ñu ko wala sàcc mi ngi nii am na yu ma fàtte dugal ci dëkk bi nga dëkk jàpp xoolal ma lu baax ma lekk ko ndawal laa bëgg a lekk wala bu dul ndawal loo xam ne baax na ci mag waaye noonu ay mbaxal yi man loolu arrangé wu ma ara Iwa dafa génn fu mu dem yow dem kii promenade waaw ngi noonu xoolal ma daal lu baax daal man lekk ko léegi dégg nga waaye yow ay dal si biir mu xool jërëjëf moo gën ma jàmm maanaam ma sonn waay wata yi moom fi ne nii wallaahi goro son salaamaaleykum saw kan moo changé sama këfin bi fi ma daan def sama saagi man kaw ma si dara démbaay kay dañoo changé sama placement bi ma doon teg sama kii bi waaw laaj ko kooku man kaw ma si dara man fiwtel li nekk sama kër mooy la laay lijjanti wàll waaw Ewa sa waay moom fu mu ne ba heure bi ñëwagul heure dogu léegi mu jot parce que 15 minutes boobu ba léegi ñu koy xaar te gisuma fi dara lu wane ne dañoo war a ndogu fu mu ne wax leen fu mu ne mu ñëw indi dogu li waaye ñu ndogu nag heure bi léegi mu jot. na gaaw waay ñëw waay. nijaay Yoro daal bi nga dugg si ci kër gi la génnoon dem xaw ma fu mu dem. borom kër bu toog lijjanti xaalisu ndogu da koy lijjanti ji rek ndogu lu baax tey laa ko waxoon. miss wi Eva des fois nag compréhension day baax de Yoro gor la de Yoro mësta ñàkk jom mësta daw xare. gor moo sonn rek. dafa metti de. kër moom yor ko jafe-jafe. waaw woote yàlla gën a gaaw nii nii ndax ñun ñëpp xam ci lan la ne. waaw mooy woote noonu. allo Yoro. Yoro. yow foo nekk. maa ngi si mbedd yi di taxawaalu. yow Yoro looy def ci mbedd yi te ndogu jot. taxawaalu. damay lijjanti ndogu aw ma te mu ne ma ñëw fekk joxuma bàyyi lu mu ndogoo. waaw koy du fi dugg mukk sa loxoy kese. ku ma di dem naa si Médoune Seye fekk ma ko dem naa kër Aji Sawda di ko leb xaalis mu ne amatul xaalis. xanaa Médoune Seye fekk ko Farama Seye doomam. taxuma dama ñoom yëpp dañoo génn dañu dem ndoguloo Thiès man kay maa ngi nii toog. demal ci sa yeneen xarit yi am ngay copain yu bëri oui la Yoro demal ci ñeneen ñi am nga ay nit waaye demal ci sa yeneen ñu baax ñi waaye. xam nga lii dafa metti ñëpp borom kër yëpp a ngi seen biir kër yi toog lii wër ndogu jaru ko soo ñëwoon sax ma woo Basiru kat Tiwaawan Pël. Basiru woo naa ko. waaw xanaa jotoo ko waaw. mu ne dafa dem Lac Rose. alma laaj ko fi mu dem. Mbaye xaaral dafa dem Lac Rose loolu la Basiru waa. Basiru ne ko. bu ma amul du ma ñëw de bu ma amul damay fanaan. da ngay ñëw. déedéet da ngay dem da ngay ñëw tonton Baye na. déedéet du ñëw de. xam nga lan moo tax da ngay ñëw. ndogu du par la force. kay musoo yaafus musoo yambar musoo ñàkk jom ci sa kër gi kenn musu la cee fekk. ñëwal ci kër gi toog bu ñu amul ñu woor continuer naan ndox te sant yàlla du force. xanaa yéen bi nga wax ak moom mënoo ko wax ak moom. xanaa yéen naanu ndox man ma war ba heure bi mu war maa di sonal mis bi nga may indil de wala nga xool lu baax indil ma ko damaa sonn mu naan ma nga ne wuyu ma yaa ngi ñëw bul fi indi loxoy kese de amal loo gàddu indi dégg nga mu naan ma dama lijjanti ba sonn na ko lijjanti bu demee ci xam nga ne sa jëkkër ji mooy gor bu demee mooy gor mooy garmi heure ndog ngay pefti ci mbedd yi ak a wëndaaloo ka membaalu ne lu may bañ a tudd ndax koo xam ne jaru ko tekkiwu dana diggante dem ak tey fenkat dana ma jaral ndog ci àll bi heure ndogu jot te mënumaa fexe ba ndogu di laas damay ka sikkim bu gudd ngay xaddamiku ne bay wu socc su ma fekkoon ci sama dëkk bële mburu dee dama koy yor di ko teral mu banki loxoom kon bu ma ñëw fi damay banque saab loxo li ma yor ma téye ko am na nag gan guy baagante nag di dem moo gan gu toog ne déjji ta indi woo demoo dikko musóoru seytaane yi tas koñ bi yaa gën a bon ñëpp di booy te gis nga nag wallaay waxal ak sa yaay ji dama ne la dama ne nga diglu laa la wax dama ne nga diglu gan gu toog non
gan gu toog may ma na fi may gan gu toog faju dina ma sa faj waaye gan goo xam ne da ngay laas dama ko dikk ka couleur yi bari yow chaque jour yaa ngi jaay lii man de yàlla bu sama xarit nekk ci njàqare man ma toog di ko seetaan yow faqir nga kii maag moom bu maytul fii laa ko fii dóor ba mu dee ci kër gi barki Seydina Muhammad kii dafa commencé réew